suñu taxaw seetlu tey ñu ngi koy jagleel campagne nawet bii ñu weesu ndax xam ngeen àddina bi wërgël gi képp lu bare ci borom xam-xam yi ñu ngi waxtaanee changement climatique maanaam alam gi soppiku gi nga xam ne indeeku fekk nañ ko ci dikk na ci te loolu dafay am njeexital ci ñun nag Sénégal ci taw bi lañ ko gën a sentir ndax léegi at yu mujj yi dañuy am taw bu jaar yoon macha allah bari ndox lool wante ba léegi baykat yi lan waroon mën a am jot ko ci rendement ci pepp yu ñuy bay des na li ko waral nag bare na wante ci ñun sunu analyse dinañ considérer ni li waral loolu lu ci bare ci jiw bi ñuy jël la ndax jiw bi ñuy jël lu ci bare nekkul jiw boo xam ni qualité la certifié nañ ko station de recherche yu mel ni ISRA liggéey nañ ko yu bare ci yi nga xam ni semence yi ñuy am ci marché bi mooy nekk semence tout venant yi ñuy wax tout venant nag soo ko déggee mooy semence boo xam ne njaxas la rek ku ne day jëli variété fenn indi ko jaxase ko ñu jaay ko paysan bi wala état bi def subvention jox ko paysan yi loolu nag day indi gàllankoor ndax màgg bi du tolloo te variété yi tamit dinañ fekk variété yoo xam dañu màgget donc ay grain wu semence yoo xam dañu màgget nga boole ak yu bees màgg beeg rafetaay bi du mën a yem ñu jóge ci loolu tamit mooy engrais bi nga xam ne at yu mujj yi moom ci njëg li egg na lu jéggi dayoo même ñi nga xam ne état bi daf leen daan subventionné te subvention bu xam ngeen ni yeggul woon fépp te da ngay dugg ay dëkk yoo xam ne sax dëkk lëmm ñu jox leen benn saagu engrais ngir ñu def ko seen tool yi loolu yanul maanaa te mbay mi nag at yu mujj yi da ngay gis ni engrais bi njëg li dafa doublé waxuma la jaar ci li doon jar 12 000 ak 8 000 ak yooyu mi ngi ci ay 30 000 jamono yi loolu nag nekk jafe-jafe ci baykat yi ngir sax ñu jot ci loolu nga xam ni moom mooy engrais léegi nag changement climatique boobu tamit am na yeneen njeexital ndax mi ngi indi ay feebar yu bees gunóor yu bees ci tool yi te loolu yenn baykat yi duñu am xam-xam bi nga xam ne moo leen di dimbali ba nu identifier gunóor yooyu ba mën a xam lan moo ci war ngir téye ko leneen lu mujj yi nag moom mooy faiblesse technique bi nga xam ni baykat yi dinañ ko jànkoonteel surtout su fekkee dañu bëgg bay seeni tool faiblesse technique boobu noonu mooy xam ngeen ni ñu ci bare ay machine fas ak yooyu lañu yor liñ ci yeneen ñi ngoos lañu yor te léegi kër yi ni mu demee ak xale yi doo mën a am nit ñu doy ñu la mën a jàppale ci tool yi ngir mën a bay tool yi dindi ñax mi bàyyi gàncax gi nga xam ne moom lañuy jiwoon mu jàll dem pexe mi nga xam ne nag am na fi mi ngi tudd insecticide yi wante doy na waar loolu ndax ñu ci bare xamuñu noonu koy jëfandikoo wala sax yëguñu ni produit yooyu mën na nekk solution par rapport ak li muy def xam ngeen ne nag culture céréalière yi maanaam mbayum pepp yi ni bay dugub yeeg ñebbe mboq gerteeg yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne mooy garantir ni waa Sénégal am na lu nu dundee ci seen réew te loolu moom lu mat a bàyyi xel la lu mën a taxaw la lii nag ak situation bi ñu jànkoonteel wala leen puus war ñu yee ba nga xam ne dinañ wuti pexe ngir mën a doolelaat mbay moomu ba nga xam ne dinañ jot sunu bopp ci lépp mën a dundee li nga xam ni ñoo ko bay te mu doy ñu jafe-jafe yooyu nag war nañu puus ba nga xam ne dinañu état beeg baykat yi yeeg organisation yi dinañ gën a mën a taxaw ci productivité bi maanaam dooleel baykat yi nga xam ne dañuy defar semence mooy multiplicateur de semence yi ñooñu war nañ leen dooleel ba jiw bi nga xam ne dinañ ko jëlee ci seen mbay moo doon jiw boo xam ne qualité la te dina bare dina doy ci baykat bi yëpp leneen li ci topp mooy ñu xoolaat yan pexe la ñu mën a jaar ngir mën am duna doolelee suuf ci ay engrais yoo xam ne fii leen ko bay ci réew lii leen ko defaree ci réew mi ci njëg yoo xam ni nooy na pour baykat bi moom mën ko jëfandikoo li ci topp tamit moom mooy bàyyiwaat xel pexe yu bees yi nga xam ne lu mel ni herbicide yi
ngir mën a bay ñax mi jaar awlee ko ci yoon. Ndax soo gisee ni mbay mi sunu xoolee li muy laaj ci coono ci xeex ak ñax meeg yooyu, looloo tax ñu ci bari li ñuy bay dañ koy limité ci surface yu ndaw, alors que war nañ mën a bay lu gën a rëy loolu. lii lañ leen indiloon ci sunu jàngat ci saison bi jàll. ñi ngi toog nag di leen déglu ngir ñu gën a yaatal waxtaan wi.